asalaamaaleykum gars yi ñoo ngi leen nuyu baax leen jaar tey ji yemook dimanche 10 septembre 2023 loolee sax waral ba journaliste Sénégal yi tey jii génnuñu ndax kat dimanche duñu ko génn moo tax dañuy dem ca France fekk fa journal bii di équipe nationale bu rugby la fësal ca xëdu njëkk wa démb nag dañ doon jàkkaarloog équipe bi di wuyoo ci turu All Blacks dóor ko 27-13 ndam loolee nag tax na ba journal bi ni leen que la bonheur continue que la joie règne yàlla rek na mbégte mi nag ànd ak ñun te du tàqalikoo ak ñun ndax kat démb am na nu mbégte ginnaaw bi nga xamee ne dóor nañ équipe bii di All Black ci score bu yaatoo yaatu buy toll ci 27-13 loolee nag may leen mbégte mu rëy rëy moo tax nag journal bi ne que la joie demeure mbégte mii daal yàlla bu mu tàqalikoo ak ñun ba faaw ndax kat seen équipe bi door nañ compétition bi doorin bu baax bala noo jóge France nag ma fàttali leen ne gone gii di wuyoo ci turu Marco Verratti jóge na ca Paris loolee nag léegi la am lu ñu dab rek la jóge na ca Paris dem ca Qatar club bu ñu naan Al Arabi 45 millions d'euros la ko Al Arabi jëndee kon Marco Verratti ginnaaw ba mu defee ay jaloore ca Paris Saint-Germain jóge na fa wutali club bii di Al Arabi nekk ca Qatar ñu jël journal bi di Sport nekk ca Barcelone ma nga fësal gone gi di Vitor Roque ca xët wu njëkk wa ma nga ci Atlético de Paranaense Barcelone nag daf koo jënd waaye janvier lay ñëw ca club bu Barcelone boobee ndax kat loolu lañ juboo woon ba ñu koy jënd waaye jamono ji nag ma ngay tàkkal Brésil googee ndax kat na muy doxe gisuñu kenn ci moroomam kuy doxe noonu ndax kat 28 bi yoo jël tànk gone gi ma nga ca bu dugalut rek def na paas ci 28 bi yooyee nga xam ne bokk na ci bii Atlético de Paranaense dugal moo tax journal bi di Sport ne kii kat il est unique maanaam kenn la ci ay genre am kenn la daal ci ay moroomam muy Vitor Roque di gone gu man li muy def Barcelone nag mi ngi koy xaar janvier ak jàmm mu dem ci seen club boobee ñu jël journal bi di Mundo Deportivo nekk ca Barcelone moom Lamine Yamal la fësal ci xët wu njëkk wa impacto Lamine Barcelone nag li mu bëgg mooy def kot ci gone gi ba kenn du ko mën a laal jamono ji nag contrat téye na ko ca Barcelone ba 2025 waaye Barcelone juboo na ak waa kër gone gi maanaam agent bu ñu sukkandikoo ci Mundo Deportivo bu 2025 Lamine Yamal dina ko prolonger contrat ba 2030 kon Barça nag teg nay plan ngir rek benn équipe ci Europe googee bañ a laal gone gi Lamine Yamal kon nag dina am contrat bu 7 ans muy Lamine Yamal ginnaaw boo ci génnee 2 ans yi nga xam ne moo ci des fii 2025 ak 5 ans yi ciy tegewaat muy fii ba 2030 kon Lamine Yamal jamono ji contrat bu 7 ans am na ko ca FC Barcelone ñu jël journal bi di Super nekk ca Valence ma nga fësal défenseur Valence bi di Amala ca xët wu njëkk wa exemple moom nag joxe na exemple ginnaaw ba nga xamee ne Maroc tremblement de terre dafa am di fa gaañ ñu bëri nag boo boolee ñi nga xam ne ñoo fa faatu ak ñi nga xam ne ñoo fa blessé toll nañ ci junni waaye nag joueur Maroc yi ñi ngi joxe exemple ndax ñi ngi maye seen deret ngir kat mën a sauver maanaam mën a xittali ñi nga xam ne dañoo am gaañu yu metti ba manqué li nga xam ne moo di deret joueur Maroc ya nag ñu ci bëri maye nañ seen deret ñu ci mel ne ñoom Nusayr Mazraoui Achraf Hakimi ba ci Amadami ak yeneen gone yu bëri ca effectif boobee mën naa ne sax gone ya fa nekk yépp may nañu seen deret ngir kat mën a sauver bakkan yi nga xam ne jamono ji manqué nañu deret ñu jël journal bi di Marca moom nag Javier Tebas di président bu La Liga la fësal ca xët wu njëkk wa fokk daal nag ñuy jël ay ndogal yu metti ci championnat bu Espagne bi loolee nag ka ko xamle moo di Javier Tebas li ko waral kat nee na réputation bu footballu Espagne dafa tàmbalee yàqu maanaam deru Espagne ci wàllum sport rawatina football dafa tàmbalee yàqu ndax kat nee na ñaari mbir yi nga xam ne def na scandale ci monde bi luñ waroon a moytu la ba du am bi ci jiitu mooy mbiru Negreira mañ doon wax naan Barcelone da daan jënd ay arbitre bi ci tege nag moo di lii xewoon ci coupe du monde bi te kenn rek defu ko woon ku dul Luis Rubiales loolee nag moo tax Javier Tebas ne loolee nag dañ cee war a jël ay ndogal yu méttee métti ndax kat footballu Espagne lii dafa ñaaw lool ci ab deram dañ cee war a jël ndogal yu métti ndax loolu kat bokkut ci football te Espagne nag kenn mësu koo xamee loolu te at yi ñi ngi gis footballu Espagne deram mi ngi tàmbalee yàqu ci ay jëf yoo xam ne bokkut ci football ñu jël journal bi di AS Lamine Yamal la fësal ci xëdu njëkk wa gone gi nag talent bi mu yor bokkut sax ak ñeneen ñi te Lionel Messi sax ba muy toll ne gone gi woowaguñu ko woon ca équipe nationale am jamono ji nag gone gi fukki at ak juróom benn yu teg tuuti rek la am te ma ngay football ci équipe nationale bu Espagne dugal na fa sax bitam bu njëkk muy Lamine Yamal loolee nag tax na ba Barça protéger goneem gi ndax dinañ njokk contrat ba 2030 waaye Neymar it mi ngi ci journal bi moom jamono ji mooy meilleur buteur ci histoire bu équipe nationale bu Brésil lam fa dugal ci ay bi
kenn dugalu ko fa keroog bi ñuy jàkkaarloo ak Bolivie ñaari bi la dugal doublem boobee nag moo ko may mu nekk meilleur buteur de l'histoire de la Seleção ki ëpp lu mu dugal ci histoire équipe nationale boobee di Brésil. ñu jël journal bi di la Gazzetta dello Sport équipe nationale bu Italie la fësal ci xët wu njëkk wa ginnaaw bi nga xamee ne Luciano Spalletti moo leen tàggat démb la matcham bu njëkk ci bopp équipe nationale bu Italie waaye nag dafa niil ak Macédoine du Nord. Italie nag soppeegut version li war Luciano Spalletti nag moo di changer Italie googee jox leen weneen xarkanam ñuy am ay victoire te jóge ci nii ñu mel. ñu jël journal bi di la Corriere dello Sport moom nag démb ci match bi nga xam ne Italie amoon na ko jàkkaarloo ci ak Macédoine du Nord ci la dellu si match boobee nag 1-1 gamu jeexee ci waa Italie la loolee moo tax mu ne ñun ñii la ginnaaw ba nga xamee ne def nañ ay njumte yu bëri la leen mujj daal moo di matchum niil benn bal dañoo témboo kenn ku ne benn bal nga dugal ci sa kangu morom la leen war nag moo di fàtte loolee te jàkkaarloo ak yeneen équipe yi ci des am te ndam loolee la waa Italie bëgg ànd ci ak kii nga xam ne moo di Luciano Spalletti. Pogba it mi ngi ci journal bi Juventus li ñu bëgg moo di waxtaan ak moom wàññi salaire bañ koy fay ndax kat salaire ba diis na te ba mu fa ñëwee ba tey Pogba defagu fa lu tax nuy wax loolee moo tax Juve bëgg a wàññi salaire ba. xibaar yi foofu la buure mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen xanaa fàttali leen kuy gan ci page bi abonneel bés cloche de notification bi luñ dugal kenn rek du la ci njëkk a jot jaa ngeen jëf.